براني الباخي من الأمراض وكب من أنكر بي احترادي mbokk yi asalaamaaleykum juróom-ñaareelu guddi ci weeru koor ku ci julli juróom benn raka bu ci nekk nga tari faatiya benn yoon teg ci kaafiruna juróom-ñaari yoon ak lixlaas juróom-ñaari yoon sëriñ bi nee na képp ku ko def incha allah laaye ju ci nekk des na ko ci bindal aw yiw dana mel ni ku saraxe junniy dinaar te lu mu ñaan yàlla mu may ko ko te des na ko ci bindal tuyaaba ju toll ni limu bésu àdduna yépp araf fu ci ne des na ko ci tabaxal kër gu rëy ci àjjana. mbokk yi lii mooy naafila juróom-ñaareelu guddi ci weeru koor ñu toxale ko ci téere bii di Xuratul Ayni di téereb sëriñ Suhaybu Mbàkke wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. يجود للجواد بالجاد وسهل لي يكون سنخياد أحياني الباخي بلا إماتة ولا تناس ولا سماتة.